أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. kon incha allah ñu ñëw ci firi wala jéem a firi munyatul murid muy téere bu am solo ci tarixa bi nga xam ne ki ko bind mooy Tijaan ibn Baba al Alawi. Tijaani ibn Baba al Alawi moom moo ko bind nga xam ne nazm la ay way la mu def ko ci tarixa Tijaan yi. kon nag ñu jublu ci jéem koo firi waaye avant ñoo jëm ci téere bi ci jëmmi boppam xam naa dañuy def tarjumatul muallif mooy ki nga xam ne moom moo bind téere bi ci boppam ñu xamle moom mooy kan, ndax kenn warul jàng téere koo xam ne xamoo mooy kan. dafa bokk ci li nga xam ne mooy may nit xam-xam, bokk ci lii tax mu am xam-xam bu wóor mooy mu xam ci kan lay jëlee xam-xam bi ci boppam. kon incha allah moo tax séance bi dañuy def biographie moom ci boppam. moom nag boroom xam-xam bu mag la woon boo xam ne mi ngi dëkkoon Mauritanie, Chinguitt la dëkkoon, Chinguitt. mi ngi tudd At-Tijaani ibn Baba ibn Ahmad Bibi ibn Ousmane ibn Sayyidi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Talib Maham al Alawi Ash-Shinqiti. donc ibn Baba la tudd. Baba bi nag boo demee ci Bughyatul Mustafid moom bu koy bind dafay def baa xëcc ko ak alif bindaat beneen baa. waaye boo demee ci téere bi tudd Al-Wasit fi tarajimi udaba Shinqit nee na lépp li nga xamante ni borom Bughyatul Mustafid indi na ko te mooy al Arabi ibn Sa'ih loolu wér na. waaye nag mu ne dafa gis muy bind baaba di def baa def alif defaat beneen baa defaat alif xëcc ñaareelu baa bi. te borom kitaabul wasit nee na moom gis na xattumu alif bi, maanaam écriture am ci boppam ci loxoom, écriture boo xam ne ibn Baba moo ko bind ci loxoom. waaye nee na baaba bi ñaareelu baa bi kenn du ko xëcc, kon baaba lay wax, ñaareelu baa bi kenn du ko xëcc. moom nag ibn Baba al Alawi googu ñi ngi leen askanalee ci alawi yiine yi. ñi nga xam ne alawi yiine yi ñoom ci boppam ñoom dañoo askanoo ci Seydina Muhammad ibn al Hanafiya. Seydina Muhammad ibn al Hanafiya doom la ci Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu. te wax ji maanaam wax ji ñu wax ne ñoom dañoo askanoo jëm ci Seydina Ali, borom xam-xam yu bari d'accord nañ ci wax jooju. waaye itam am na ci ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne ñu am ay jagoo lañ, yoo xam ne ñoom ñëpp wax nañ ne ñi nga xam ne ñoo askanoo ci alawi yiine yi ñoom ay shérif lañ te ay xasani yoon lañ, maanaam ci Seyduna Xasan la seen descendance. maanaam boo toppee seen maam yi da ngay dem ba ci Seydina Xasan nga xam ne moom doomu Seydatuna Fatima la. Seydatuna Fatima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. waaye am na ñu wax ne itam alawi yiine yi li tax ñu maanaam ñu leen di wax alawi yiina c'est parce que ñoom dañoo askanoo ci kenn ci seen maam yi. waaw kon ñooñu dañoo wax ne ñoom askanoo wuñ ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. ñoom dañ ñu déedéet dañoo askanoo ci benn ci seen maam yi. kon loolu gis nga ñaari wax ñëw na fa. ñu wax ne ñoom dañoo askanoo ci seen maam boo xamante ni bokkul ak Seydina Ali, maanaam seen maam bu bokk ci seen ascendance. am ñu wax ne dañoo askanoo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. te loolu Seydi al Arabi ibn Sa'ih moom wax na ko ci biir Bughyatul Mustafid, junju na ko, ndax moom wax na ni moom ci boppam ci benn xissa bu mu nettali ci biir Bughyatul Mustafid bi muy wax ci ibn Baba mu ne wa kaana waliduhu yasurru ilayhi annahum min awlaadi mawlaana al Hasan. mu ne waajuru ibn Baba te mooy Baba ci boppam daf doon
maanaam kontaan lool ci nekk gi nga xamante ni moom la nekk sët ci Seydina Xasan. te itam wa anna nisbata al madkurata hiya ila aliyin ahadi ajdaadihim la gayra. te seen askana nag giñ leen askanale ci alawi yi ne yi ci seen benn maam rek la bàyyeekoo, ci seen benn maam la bàyyeekoo. waaye nag daan na kontaan ci itam ne ñoom sëtu Seydina Ali lañ, même si bu ñu leen askanale nañ leen ci seen benn maam boo xam ne bokkul ak Seydina Ali, waaye loolu dàqontewul ak ñoom ay sëtu Seydina Ali lañ. kon nag loolu daf ko kontaan loo woon moom waajuru Ibn Baba al Alawi. mu ne wa kaana naazimu rahimahullah la yanfakku an taraddudi fi zalika fi baatinihi. mu ne naazim bi te mooy Ibn Baba al Alawi moom mosul dañ nag ci di sikki sàkk ci intérieur am, maanaam ci wax ji nii ci ne ñoom dañoo askanoo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. mu ne nag xatta raa zaata laylatin fi ma yara naimu ka annahu daxala ila bustaanin wa iza fihi nahru ma in yajri. mu ne ba mu gént nag gis ci nelaw moom mu dugg ci benn tool, ci biir tool ba nag mu gis fa benn dex boo xam ne dafa am ndox moo xam ne mi ngi daw. mu ne wa ida ila janibi nahri xawdun yajtamiu fihi lmaau wa mraatun tatawaddau min zalika alxawd kaashifatan an saaqayha xaasiratan an baxdi ahdaiha kama hiya xaalatul mutawaddi. nee na mu gis ci wetu dex gi benn mbalka boo xam ne ndox ma fa la daje. mu gis benn soxna soo xam ne mi ngi taxaw di jàpp, waaye dafa yëkkati ko, maanaam dafa wokk tànki lim soloon daf ko yëkkati ba yeel yi di feeñ. mu wuñ itam lenn ci cëram yi niki ni nga xamee ni noonu la kuy jàpp di def, ndax kuy jàpp dafay wogu tuuti, dafay wogu yére yi wokk tànk yi. mu ne moom noonu la defoon. wa ila janbiha shabbaani waaqifaani yanzuraani ilayha. mu ne mu gis nag ci wetam ñaari waxambaane yu xale yu ndaw di taxaw di ko xool. mu ne fa waqa fi baalihi annaha laysat bi zaat mahramin minhu fala yaxillu lahu an yanzura ilayha. mu ne mu rot ci xelam moom Tijaan Ibn Baba, mu rot ci xelam ne kii daal du jigéen joo xam ne daf ma araam ba ma war a mën a taxaw di xool lenn ci loo xam ne daganul ma war koo xool. kon nag fa araada an yanxarifa anha fa ashaarat ilayhi an taqaddam fa daala anhu kawnuha laysat bi zaati mahramin fa taqaddama ila an dana minha summa stayqaza. nee na bi mu bëggee wan ko ginnaaw pour dem rek, nee na soxna si junj ko ne ko mu ñëw. nee na nag bi mu ko waxee mu ñëw nag ci la dañ ci moom sikki sàkk gi mu doon sikki sàkk ci ne soxna soosu dafa araam ci moom. donc mu yëg ne soxna si du soxna soo xam ne daf koo araam. nee na ba nga xamee ni nettali googu génti googu fa qassa ru'yaahu ala ba'di man kaana mashhuran bittaabiri bi baladihim fa qaala fi taabiriha laalla li hada arraa'i nisbatan ila mawlatina fatima alzahra radiyallahu anha wa hada ru'ya tuxaqiquha haysu lam tastatir minhu wa shabbaani alxasanu walxusayn wa qad da'athu ila dunuwi minha. mu ne nag hada mulaxasu ma abbara bihi almuabbir fa surra naadimu bi zalik. mu ne bi nga xamee ni firil nañ leen biñ demee bi mu géntee gént ñuy dem nag ci koo xam ne dafa siyee woon ci seen dëkk ci firi ay gént, moom mu firil leen gént googu. mu ne leen xëy na kii gént gi dafa am askanoo gu mu askanoo ak sayyidatuna Fatima mi nga xam ne doomu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. te gis gi daf ko koy wéralal, dafa am certitude ci ne moom am na lu mbokk ak sayyidatuna Fatima. lu tax mu ne ndax boo xoolee ci biir gént gi soxna sa suturluwul woon yenn ci cëram yi ba permettre ko moom mu gis ko, loolu dafay wane ni moom dafa askanoo ci moom. mu ne ñaari waxambaane yooyu mu gisoon mooy Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn, te dañ ko woo mu jege si leen. loolu mooy wane ni kon moom ci ñoom la bokk. nee na nag loolu dafa bégloo woon Ibn Baba, mu kontaan ci lool ndax askanoo gi mu askanoo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. waaye mu ne mësul nekk nag di wane ni moom shérif la wala muy wax ne moom dafa bokk ci sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaxte loolu mbirum nit ñu baax ñëpp la. ñu baax ñi duñ bëgg di wane ngëneel wala ñuy askanoo fenn. waaw loolu ci min shi'aaril ulama, bugguñoo wane dara, dañuy suufeel seen bopp, wàccee seen bopp.
waaw mu ne moo tax Ibn Baba mosul nekk ci di wax yooyu wala mu di ko wane. mu ne na waaye nag boo xoolee Sidi Ahmad Sukayrij moom wax na ca bañ ko laajee ci seen askan moom dafa wax ne aljawaabu allazi nactamiduhu fi nasabi al alawi ashinqiti huwa rafuhu lil xalifati al muhammadiyi sayidna ali ibn abi talib karamallahu wajhahu waaye min zawjatihi gayri fatima radiallahu anha wa hunaka aqwalun uxra. mu ne nag moom Sid Ahmad Sukayrij radiallahu anhu biñ ko laajee dafa ni askanoo giñ askanoo ñoom waa alawi ak waa shinqiti yi ci sayidna ali karamallahu wajhahu la. mu ne moom loolu mooy li nga xam ne moom la sukkandikoo doonte nag dana am yeneen wax yu ñu wax mu ne waaye moom loolu la sukkandikoo. kon gis nga li nga xam ne moom moo feeñ ci wax ji mooy ne ñoom ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ. même su bu fekkee ni al alawi yii na baatub alawi yii na ci kiñ ko askanoo mooy koo xamante ni dafa bokk ci seen maam yi te bokkul ak Seydina Ali seen benn maam rek lañ askanoo. loolu même bu fekkee loolu wér na li siiw daal mooy ne ñoom ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ay shérif lañ ay xasaniyuun lañ. niki noonu moom Ibn Baba al alawi ñaari waajuram maanaam boo xoolee waajuram mi ngi tudd Baba Ibn Ahmad Bibi moom ku siiw la woon ci affaire xam-xam ak fiq. ñoom seen famille dañoo siiwee woon affaire xam-xam ak affaire fiq. am na moom tam tarjam bu yaatu boo demee ci alwasit fi taraajimi udaba Shinqit borom wax na fa mbirum waajur wu góor bu Ibn Baba. niki noonu nee nañ am na ay taalif yu bëri yoo xam ne def na ko ak ay woy yu bëri yoo xam ne def na ko te itam taalibi Seydi Cheikh Ahmad Tijani la woon moom Tijaan la woon boo xam ne mi ngi jëlee woon directement wird ci Seydi Mouhamadul Hafiz Ash-Shinqiti Seydi Mouhamadul Hafiz al Alawi Ash-Shinqiti te moment booba mi ngi fekk ci ay atam jéggiwul fukki at booba matalagul fukki at waaw. kon nag gis nga lii lu yéeme la te incha allah dinañ leeral loolu bu ñu duggee ci biir téere bi mooy xale boo xam ne da ngaa jël wird lan moo ko war waaw. ndax dafa am ñu bëri ñuy wax ne wéerul rek yu mel noonu loolu incha allah dinañ ko leeral. kon nag gis nga loolu dafa wane ni moom dafa juddu ci maanaam dafa gane àdduna ci njaboot goo xamante ni ñoom ci boppam dañoo nekk ay taalibe Seydi Cheikh Ahmad Tidiane di ñoo xam ne dañoo sax ci xam-xam. moom waajuram bu góor Baba Ibn Ahmad Bibi nee nañ ba ci juróom-benneelu maamam ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañ ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañ comme ni nga xamee ni noonu la ko Seydi al Arabi Ibn Saih waxee ci Bughyatul Mustafid. bu fekkee waajuram bu jigéen moom borom xam-xam la borom xam-xamu fiq la itam mi ngi tuddoon Khadijatu bintu Muhammad ibnu Muxtaar ibnu Ousmane al Alawiya moom doomu bàyyi taxu waajuram bu góor la c'est-à-dire que waajur bu góor ak waajur bu jigéen bu Ibn Baba ay cousin ak ay cousine lañ waaye nag nee nañ soxna la woon soo xamante ni soxna su baax ku ragal yàlla ku sell koo xam ne dafa mënoon zikkar ku bari woon lu mu doon zikkar la ak ku bari woon lu mu doon woor ak ku bari lu mu doon naafila guddi di taxaw di jaamu yàlla. ba pare itam moom tam mi ngi bokkoon ci taalibe Seydina Cheikh yi nga xam ne taalibe yu mag yi ci la bokkoon moom tam bi maana taalibe Tijaan la woon ku sopp Seydina Cheikh la radiyallahu taala anhu ba sax am na moom ci boppam yaayu Ibn Baba al Alawi ay xasida yoo xam ne def na ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu kon lii yëpp dafay wane ni moom ci boppam dafa gane àdduna ci njaboot goo xamante ni ci famille boo xam ne famille borom xam-xam lañ famille taalib tijaan lañ moom tam am na ay frère ak ay sœur moom Ibn Baba am na ay frère ak ay sœur yoo xam ne yu bëri lañ waaye li nga xam ne moom la al Arabi Ibn Saih wax ci Bughyatul Mustafid mooy ne waajuram bu góor da ku soppoon Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu la ba moom nee na Ibn Baba nettali na ko moom ci boppam moom moo ko wax muy dégg ne ko moom waajuram bu góor am na yenn maanaam ñaari doom yoo xam ne kenn ki daf koo tuddee a Cheikh kenn ki mu tuddee ko Ahmad moom Ibn Baba mu tuddee ko at Tijani ndax sopp gi nga xamante ni moom la sopp Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ba da ngay gis ne doomam yëpp presque Seydina Cheikh la leen di tuddee waaw te loolu ci sopp gi mu sopp Seydina Cheikh rek radiyallahu taala anhu ci la loolu amee moom nag Ibn Baba année bi mu gane àdduna mooy année 1234 mu tolloog maanaam loolu ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam la waaye bu fekkee ci miladiye la mu tolloog 1819 loolu nag li ñu may ñu xam ko mooy Seydi Ahmad Sukayrij moom dafa wax ne
al arabi ibn saih moo magee ibn baba al alawi juróomi at moo ko magee juróomi at te al arabi ibn saih mi ngi gane àdduna ci année 1230 maanaam diggante 1229 1230 kon nag su fekkee ni moom moo magee ibn baba juróomi at kon ibn baba mi ngi gane àdduna ci année 1234 waaye mi ngi màggee ci maanaam ci biir ay borom xam-xam jëlee na xam-xam ci borom xam-xam yu gën a màgg ci dëkk ba mu newoon te mooy Mauritanie waaye itam ci ñu gën a siiw ci ñam ko jëlee mooy waajuram bu góor moom dafa jëlee ci moom xam-xam bu bari ndax waajuram bu góor borom xam-xam la woon faqih la woon ba pare borom xam-xamu adab la woon dafa xamoon littérature arabe nitu tasawuf la woon itam donc ci moom la jàngee xam-xamam yépp ak ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk boobu te mooy Chinqit bi nga xamee ni nag moom Ibn Baba dem na ba am 23 ans te mu tolloog année 1257 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy 1841 ci miladiya moom ci la jublu nag jéem a voyage yi pour jéem a jóge Maghrib dem Hijaz dem Makka aji dem ziyaar ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi nga xamee ni bëgg na loolu te jamono jooju mi ngi amoon 23 ans ci la tàmbali voyage yam waaye mi ngi njëkk a wàcc Marrakech ci Maroc la wàcc ginnaaw gi mu jóge Marrakech dem Madinatul Jadida yépp ci biir Maroc waaye ci biir Madinatul maanaam Jadida ci la yéegee ci géej gi maanaam ci la waree bateau pour jéem a dem Tanja moment boobu Tanja ngay dem parce que Tanja mi ngi nekk ci diggante frontière Maroc ak Espagne nga xam ne foofu moment boobu foofu rek nga daan mën a jëlee bateau ngir mën a dem Makkatal Mukarram moo tax moment boobu moom mu demoon ba Tanja ngir mu mën a jël foofu bateau dem Makkatal Mukarram waaye mu am benn problème boo xam ne moo amoon am ñu wax ne dafa am benn feebar boo xam ne moom moo ko jàppoon wala feebar bu amoon ca dëkk ba mbir ma mujjul sotti ginnaaw gi nag ci la jël yoonu jéeri ji maanaam bàyyi yoonu géej gi nga xam ne moom la dëgmaloon waaye li avant moo dem Makkatal Mukarram dafa jaar dëkk bu ñuy wax Meknès ba léegi Meknès lañ koy wax moom dëkk bu nekk ci nooru Maroc la moom dëkk boobu mës na nekk sa capitalu Maroc léegi moom dafa jaar Meknès te dafa ni woon rek su fa demee dafay fanaan benn fan rek wala ñaari fan waaye nag ginnaaw gi ci la jógee Meknès dem ziyaara ji rawdu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ndax soriantowul mu dem Fès dem Fass ziyaara ji dariixu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu waaye bi mu dellu see nga xam ne dafa ni woon foofa benn fan rek la fay def wala ñaari fan mujj gi sax na fa maanaam lu ëpp ñetti weer waaw sax na fa lu ëpp ñetti weer ndax sax na fa weer ak nangam ñetti weer ak nangam te li ko waral nag mooy dafa daje ak al arabi ibn saih Meknès fa la dajeeg Seyd Mouhamad al arabi ibn saih nga xam ne bi mu ko gisee ñoom ñaar dañoo soppante boo xam ne kenn mënu la koo melalal soppante bu jéggi dayo ba tax mu yàgg fa lool al arabi ibn saih moment boobu la jëlee ci moom lu bari laaj ko lu bari moo tax sharxam am solo waaw moo tax gisoo ñu bari sharxa nañ Ibn Baba waaye sharxa nañ Muniyatul Murid bu Ibn Baba waaye moom sharxam gis nga moom ci la ñëpp di sukkandiku ndax xam gi mu xam mu allif bi ci boppam niki noonu itam ci Meknès daje na fa ak ay borom xam-xam yu mag bokk na ci muqaddam bu màgg boobu mooy Seyd Mouhamad Bel Qasim Misri daje na fa ak tam Seyd Al Abbas Ibn Kiran daje na fa ak ba tey itam ak Seyd Mouhamad Ibn Faqira daje na fa ak Seyd Al Hadi Badaw ak mbokkam Seydi Al Makki Badaw ñoom ñëpp daje na fa ak ñoom ak ñeneen ci ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne daje na fa ak ñoom waaw loolu yëpp wane maanaam ndimbal gi ko yàlla defal ndax loolu chance la koo xam ne da nga ni woon foofa benn fan rek nga fay def mujj gi nga daje fa ak maanaam borom xam-xam yu mag yi yëpp ñi nga xam ne ay taalibe Seydina Cheikh lañ ñenn ñi nekk ay borom xam-xam yu donn Seydina Cheikh zahiran wa batinan ku ci mel ne al arabi ibn saih lii dafa nekk xéewal gu rëy goo xam ne yàlla daf ko defal niki noonu itam moom Tijaan ibn Baba boo demee ci
maanaam alwasit fi tarajimi udaba shinqit borom nee na waa Miknaas nettali nañ ko ne ko Ibn Baba bi nga xamee ni dugg na ci ñoom maanaam ñëw na zawiya bi nga xamee ni ñëpp dem na zawiya Seydina Cheikh radiallahu taala anhu dafa fanaan ak ñoom ñu koy laaj nag ci yoonam nu mu demee woon mu ne maanaam bi mu ñëwee Miknaas ci zawiya Seydina Cheikh ba fa newoon ci la nekkoon léegi ba mu demee ci zawiya Seydina Cheikh booba ñoom ñu koy laaj ci mbirum voyage am mu xibaare leen ne leen moom dafa àndaale woon ak benn waay boo xam ne ñoom ñaar ñoo àndoon ñu duggandoo Miknaas ñoo àndoon waaye mu ne waajooju dafa wàcc woon ci waa ji ay téeréem yu bari wàcc ci waa ji 40 riyaalan maanaam 40 riyaal mu wàcc ko ak waa ji te xamul turu waa ji te xamul waa ji tam fan la nekk ñu ne mujj gi nag gars yi ne ko mais amul solo ku téere yi ak xaalis bi yëpp dem na kon kay yow fi mu ne nii mënatoo ci dara mu ne leen loolu mënta nekk ndax man téere yi ak xaalis ba ma jox waa ji dama ko léemu woon ci ayatul kursi nee na nag bi mu waxee loolu ñoom tam ñu noppi ñu ne ca ëllëg sa rek biñ taxawee ci buntu zawiya bi rek ñu gis benn waay buy ñëw mu ne leen waaw sama waa ji mi ngi nii kii laa àndaloon ñu fekk ci moom waa ji téere yi ñu fekk ci waa ji xaalis ba mu ko joxoon ak lépp dara manqué wu ci nee na nag ñoom fa ta'ajjabna min zalika ñu yéemu ci loolu ndax loolu yëpp dafa wane kashfum dëgg ci moment boobu noonu ndax wax na leen ni leen waa ji loolu mënta ne ndax léemu naa li ma ko jox ak ayatul kursi nee nañ bi loolu amee ci saasi ci suba sa ñu gis waa ji mu ñëw indaale téere yi ak yëpp nee nañ ñoom ñëpp ñu ànd yéemu ci loolu ci karaama boobu nga xamante ni daw na ci loxoom moom Ibn Baba al Alawi lu jege loolu tam karaama boobu bokk na ci li nga xamante ni Sidi Ahmad Sukayri nettali na ko ci téereem bi tudd ad-durru thamin min fawaidil adib balaminul amin nettali na moom Sidi Ahmad Sukayri jëlee ko ci Sayyid Muhammad al Arabi ibn Saih mu ne moom Tijaan Ibn Baba radiallahu taala anhu dafa nekkoon maanaam daan ñoŋalee ci lépp loo xam ne am na ko daan na ko ñoŋalee ci laqad jaakum aaya bu tedd boobu ci la daan ñoŋalee lépp loo xam ne am na ko nee na biñ ko laajee lu tax ngay def loolu mu ne sama baay moo ma ko digaloon moo ni ma woon del ñoŋalee li nga am ci laqad jaakum nee na baayam jox ko ci ndigal te moom bàyyiwul woon ndigal li mukk yenn daal la ko bàyyi woon ci lenn ci dëkk yu mu doon dem nee na nag ba mu ko bàyyee itam gis na kéemtaan ndax mu ne loolu li ko waral mooy dafa nekkoon ci yenn ci dëkk yi bi nga xamee ni dem na di voyager waaye keroog jàngul woon laqad jaakum nee na keroog muy dox ba mu yàgg mu gis benn jaan bu mag yeew yu mag yooyu nga xam ne dañuy ñëw rek wan na nit benn yoon nee na mu gis ko ci yoon bi nee na ba mu ko gisee fa lamma ra'aytuha ayqantu bil halaaki waaw déedéet ba ma ko gisee rek laa wóolu ne man moom damay faatu damay dee tey nee na loolu laa yaakaar nee na nag moment boobu mu fàtte ni nag man jànguma sax laqad jaakum fàtte naa aaya bi nee na ma jékki-jékki rek fa ida bi rajulin xaala bayni wa baynaha fa saraaha ma gis benn góor bu ñëw taxaw ci sama diggante ak diggante jaan bi rek daal di songu jaan bi commencé xeex ak moom daal commencé noot jaan bi nee na ba mu ko gisee nag ma jéem a def ay effort ba jàpp ci waajooju ma ne ko yow yaay kan dama bëgg nga xibaare ma ci màggaayu yàlla nga wax ma yow yaay kan nee na mu ne ko man maay laqad jaakum nee na bi mu ko waxee man maay laqad jaakum rek nee na gisatul waa ji nee na nag moment boobu laa comprendre ne ndekete ndigal li nga xam ne moom laa jëlee woon ci sama baay ndigal lu wér la te ndigal loolu moo nekk nii waaw kon loolu yi gis nga lii kéemtaan la boo xam ne dafay wane ngëneel bi ndigal am ndax ndigal ñu bari dañ koy weddi waaye li tax mu am njëriñ mooy tey jii nit bu xëyoon jël bale Sénégal gi yépp ba mu set te kenn santu ko kenn du ko fay dara waaye bu ñu xasee ba jox la ci autorisation signé ak yow contrat boo balee ñu fay la te léeg-léeg sax am na nu muy demee boo feebaree tëdd bale woo sax ñu fay la kon nag ndigal dafa am solo ndigal loolu lay jariñ moom tam ku bari woon ay kéemaan la gis nga moom nettali na al Arabi ibn Saih ne ko moom dëkk bi mu ne woon dafa bëri woon ay jinne lool nee na bi nga xamee ne dugg na Maghrib nag gisul jinne ji lu dul benn yoon ndax nee na loolu li ko waral mooy dafa newoon ci benn école ci benn guddi
dégg nga mu nekk ci benn néeg ba mu yàgg rek mu yëg ci maanaam toiture néeg bi ne am na lu fa nekk di def ay bruit dégg fa kàddu goo xam ne xam na ni kàddu jinne gi la moo xam ne jinne ji moom moo ñëw ci toiwam nee na bi nga xamee ni loolu xew na nee na mu wax jinne ji ne ko in kuntum muminina billahi war rasuli fala xaajata lakum bi isaayati su fekkee gëm ngeen yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon boo ma loree man loolu amul la benn njëriñ waaye nag wa in kuntum kaafirina fa ha ana aqra'u alaykum zikran yaxriqukum bu fekkee ni nag yéen maanaam da ngeen a weddi yàlla nekk ay yéeféer dinaa jàng ñaan woo xam ne moo leen di lakk nee na ba mu ko waxee rek ci saasi rek mu gis lu naaw mel ni safara jëm ci asamaan gi loolu nag mooy safara mooy jinne ji naaw dem te kat nee na jinne ji dafa newoon ci toit bi di def ay bruit ak loolu nga xam ne noonu la nekkee aada ci jinne yi nga xam ne duñu ay jinne yu baax nga xam ne dañuy tiital nit ak yu mel noonu nee na ñu taxaw ci toit bi nee na mu jàng aw ñaan léegi nag ñu ginnaaw gi ñu laaj ko ne ko ñaan bi lan la mu ne xasbunallah wa ni'mal wakil ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun nee na ñaan googu rek la ñaan te mu ne ñaan googu mooy raaya ci lakk jinne mu ne ñaan gu yéeme la goo xam ne gu gaaw la ci lakk jinne waaw gu gaaw ci lakk jinne kon loolu gis nga lii yëpp dafay wane rek moom màgg gi nga xam ne moom la màgg niki noonu moom itam moom ibnu baaba al alawi radiyallahu anhu mi ngi jàpp ci tariqa tijaan yi fekk booba moom tam mi ngi nekk xale ndax booba nee nañ amagul fukki at ak ñeent waaye fexe na daal ba dajeeg borom xam-xam yu màgg yi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa bi la moo xam ñi nekk ci dëkkam Shinqiit moo xam ñi nga xam ne tam dañoo nekk Maghrib ak ñi nekk Jazair ak Tunus ñëpp fexe na ba dajeeg ñoom moom ibnu baaba al alawi ndax farlu gi nga xam ne moom la farloo niki noonu ca Shinqiit daje na fa ak Seyd Mawlud Fall al Yaqubi nga xam ne moom ku waa Sénégal xam la daje na fa ak moom bu baax ca Shinqiit ca dëkkam ak yeneen nitu yàlla yu bari yoo xam ne daje na fa ak ñoom waaye nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a màgg ci ñim dajeel surtout bi nga xamee ni ñëw na Maghrib daje na fa ak Seyd Muhammad ibn Ahmad Akansuusi nga xam ne moom mooy lisaanu tariqati wallahi ku yéeme moom Seyd Muhammad ibn Ahmad Akansuusi ci leetaram yu bari yi nga xam ne doon na ko bind ak ci téere yu am solo yi nga xam ne taalif na ko moom daje na ak moom ci Marrakech daje na fa ak moom ay yoon niki noonu itam bi nga xamee ni dem na Faas daje na fa ci ay fukki nit maanaam lu ëpp fukki nit ci ay borom xam-xam yoo xam ne ay muqaddam lañ ay kàngamu tariqa bi lañ ñoom ñëpp daje na ak ñoom te loolu yëpp dafay wane rek ngëneel gi mu am bi nga xamee ni tam toxu na dem Jazair maanaam di dem Égypte ci la dajee ci tam ba dëkku Tamasin ci la dajee xalifa Seydina Cheikh bu màgg boobu nga xam ne mooy Sayyidi Alhaaj Ali at-Tamasini te loolu mooy ñaari at yi nga xam ne moom la mujjee def ci kaw suuf moom Sayyidi Ali Tamasini moom ci la dajeek moom ibnu baaba al alawi waaye ci la sax ak moom nekk ak moom bëgg ko sopp ko liggéeyal ko te itam sopp goo xam ne taalif na ci moom ñetti xasida yoo xam ne daf ciy tagg Sayyidi Ali Tamasini benn xasida bi Bahru Rajaz la boo xam ne mi ngi ko tàmbalee hamdan bihi nakunu yawmal mahshari fi mahshari nabiyi xayri mahshari nga xam ne ci biir xasida boobu dafa dem ba ci biir muy tagg di wax ne bi jaahihi wa jaahi man lahu xalaf min baadihi wa ni'ma dalika al xalaf muy ñaan yàlla ba mu yàgg mu ne ko yàlla maa ngi lay ñaan ci barke ki nga xam ne moo wuutu ci ginnaaw gi moo wuutu Seydina Cheikh radiallahu anhu ñu ne ko kookal la mu ne qutbi zamani sayidi aliyi muhit tuqa zil mansibil aliyi mu ne kooku mooy qutbu jamonoom mooy Seydi Ali at-Tamasini nga xam ne moom moo dundalaat ragal yàlla ginnaaw ba nga xamee ni nit ñi ragal yàlla commencé woon na raaf ci ñoom mooy borom daraja bu yëkkatiku bi
wa man tamathinu ala albuldaani alat bihi baiduha waddaani wa xasunat axlaaquhu wa shukirat afaaluhu is azumat wa kasurat. mu ne mooy ki nga xamante ni moo féete kaw ci mboolem dëkk yi, moom ku jege ak ku sori yépp moom moo ko féete kaw. niki noonu ay jikkoom dafa rafet te santeef na gërëmeef na mboolem jikkoom ak ay jëfam, te itam yiwu màgg la, yiwu bari la. mooy mawal masakini maalu ufaati jammul ataaya xasanu sifaati. nee na moom wéeruwaa kon la pour miskin yi, wéerukaay pour miskin yi, ak képp koo xam ne da ngaa rafle te ku bari woon may la, te koo xam ne itam ay meloom dafa rafetoon. haadil balidil jaahilil gabiyi ila ittibaai sunnati nabiyi, moo doon orienté képp koo xam ne da ngaa naqanim xel, nekk ku balid, nekk ku réer, nekk ku bew, moo la doon orienté ba nga mujj topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muwaddihun li mushkalil maani min ghamidil kutubi wal maani, daf daan leeral li lëntoon ci sens yi, ci maanaa yi ba kenn mënu koo comprendre, ci li xóotoon ci téere yi ak ci maanaa yi xóotoon yépp doon na ko leeral ba nit ñi mën koo comprendre. moom Seydi Ali Tamasini nga xam ne moom sax na ak moom tagg na ko ci xasida yu bare bari. gis nga bii benn la ci boo xam ne daf ko cee tagg wu rafet a rafet sax. waaye nag moment bi nga xamee ni tam mi ngi nekkoon moom Ibn Baba al Alawi radiyallahu anhu, moment bi nga xam ne mi ngi nekkoon Égypte, teewul tam lu ku bëri woon la lu mu doon def ay navette ci diggante Tamasine ak diggante Aynu Maadi, Tamasine ak diggante Aynu Maadi. doon na ci def ay voyage yu bëri di ko jaabante, ba ci jamono boobu la leen sàkk woon ci moom sax mu def benn xasida boo xamante ni dañ koy jàng ci ginnaaw xisbu ratib ak wasifa, te mu def benn xasida bu rafet a rafet nga xam ne ci biir xasida ba benn ra'iya la ko def, benn ra'iya bahru tawil bu rafet sax nga xam ne ca biir ma ngay wax yàlla ne ma ngay wax ne waxiina jacalta al awliyaa lahaa hudan laxaxtarta xubbal mustafa saahibil faxri wala hibbal mustafa saahibil faxri wa daa xutbuka al maktuumu an kulli caarifin salili nabiyi alhaashimiyi bila nukri ani ahmad attijaani xilman wa rahmatan shafia usaati llahi fi lxashri wannashri walbahru walaqtaabu walgawsu anhurun wala taqisil bahra alxatamtama binnahri. nga xam ne nee na yow yàlla jamono ja nga xamee ni maanaam tànn nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jamono jooju nga tànn waliyu bi gën a mag ci waliyu te mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, mooy waliyu bi nga xam ne yaa ko def xutbu boo xam ne dangaa nëbb ay mbiram ci bépp aarif billaahi, nga xam ne sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci banu Hashim la bokk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te lii ma wax mu ne amul benn weddi. mu ne nag kooku nag ma namm kan la mooy Seyd Ahmad Tijani, boroomuk lewat di boroomuk yërmande, nga xam ne mooy côté yàlla yi daf leen a ñeewantoon ba wax sax ne tariqaam baabu najaatin la li kulli aasin, baabu najaati li kulli aasin moom tariqaam moom géej la te boo jëlee axtaab yëpp ak xawsu yi teg leen fële dex rek la ñuy nekk ci moom, nga xam ne ci moom la ñuy jëlee ndox. mu ne nag géej goo xam ne dafa fees bay mbaawaan, géej googu xam nga ni kenn du ko comparé ak dex. wala taqisil bahral xatamtama bin nahri. nga gis nag Seyd Ahmad Sukayrij wax na wax ju am solo, nee na ba demee ci alfathu rabbaani fii ma mudiha bil qutb tijani wax na ne bayit bii nga xam ne mooy ahni ahmad tijani xilman wa rahmatan shafii awsaatillahi fi lxashri wa nashri. nee na bayit bii du bayitu maanaam Tijaan ibnu Baba, du bayitu Tijaan ibnu Baba, waaye bayit bi Muhammadul Habib nga xam ne doomu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom moo taalif bayit bi ci boppam, ani bi kese bayit boobu moom moo ko def. te Seyd Ahmad Sukayrij nee na sëriñam Seyd Ahmad al Abdalawi moom moo ko wax loolu. waaye nag mu ne sax di nga gis problème am ci bayit bi, waaye daf koo indi rek ngir barkeeloo ko, ndax baatub ani ci baxru tawil ci tàmbali ki dafa damm woy bi, ndax
bahru tawil faulun mafailun faulun mafailun bu ne woon ani kese bu boobaa mu nekk fau waaye ani bi sukkoon gi nekk ci ayn bi moom moo damm bayit bi dégg nga moom moo damm bayit bi niki noonu itam moom def na gis nga xasida bi moom moo ko defoon waaye fekk sax defoon na beneen bu jiitu ci ginnaaw boo xam ne jàng nañ xisbu raatib wala ñu jàng wasifa ginnaaw gi mën nañ koo jàng booba tam def na ci mooy xasida bi nga xam ne moom la tàmbalee xadintaxal xisbu bi hamdillahi summa salaatu wassalaamul baahi boobu tam xasida la boo xamante ni def na ko kon ku bari woon la lu mu doon taalif surtout ci wàllu way daf ko maîtriser woon lool daf ko maîtriser woon bu baax a baax a baax sax ni ki noonu maanaam ku saxoon la ak Seyd Ali Tamasini ku saxoon ak moom la ku saxoon ak moom la ni ki noonu itam ginnaaw bi nga xamee ni def na xasida yu rafet yooyu ci Seyd Ali Tamasini ginnaaw gi jëlee na ci moom ijaaza ak yeneen ñaari ijaaza yoo xam ne am na ko waaye moom li gën a yéeme ci mbiram mooy moom bu daan bind ijaaza moom ci boppam bu daan bind ijaaza daf daan wax ne ijaaza bii maa ngi koy bind ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom di ijaazaam yépp yim bind nee nañ da ngay gis ci kaw mu wax ne bi iznin min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Seyd Mouhamadou Radi Kanoun nee na moom teg na bët ci ijaaza yooyu nga xam ne moom bind na ko ak ijaaza yi ñu ko bindal yépp nee na teg na ci bët niki noonu bi jamono ji nga xamee ni tam nekk na aynu maadi bi mu nekkee aynu maadi teewee na sëy bi Lalla Roqaya bintu Seyd Mouhamadul Kabir nga xam ne doomu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu la Seyd Mouhamadul Kabir Seyd Mouhamadul Kabir doomam bu jigéen bu tudd Lalla Roqaya moom dañ ko doon mayee mu sëy moom nag Ibnu Baaba daf koo fekkee ñi ngi ko doon may benn doomu bàyyi taxam koo xam ne mi ngi tuddoon Seyd Ahmad ibnu Seyd Mouhamadul Habib moom doomu surtout Seyd Mouhamadul Habib la surtout Seyd Mouhamadul Habib lañ ko doon may bi nga xamee ni nag moom Ibnu Baaba teewee na ko ci la def ci ñoom xasida bu rafet boo xamante ni juróom benn bayit yu rafet a rafet sax ci la wax ne bushra lana zamanul afrahi karra ala dahri shawaibi wal ahdaani waddanafi wa dhaka iz nakaxa al ibrizu fiddatahu wal jawharu lulu maknunu fi sadafi zufat lahu wa siwaha laysa yakfuuhu anna yusawa jadidu tamri bil xashafi alxaasilul kufu macdumun laha wa lahu min gayri bacdihima lil bacdi fi lxalafi in qultu ma kaana dha hadha zamanu wahal qad kaana qul naam fi qad kaana qultu naam fi saalixi salafi in qulta ma kaana dha hadha zamanu wahal qad kaana qultu naam fi saalixi salafi fa asbaha dahru bacda almahli za xisabin wa bacda bugdi lahu asbaxtu za shagafi nga xam ne nee na bushra lana ak mbég ñeel nañu zamanal afraahi ci jamonoy bég boo xam ne karra moo songu ala dahri shawaibi ci jamonoy maanaam xew-xew yi wal ahzaani ak jamonoy njàqare waddana fi ak jamonoy songoong feebar dafa mel ni ak mbég moo ñëw ñu ne ko bég gi lan la mu ne wazaaka in ankaxal ibrisu fiddatahu wal jawharu lu'lu'ul maknunu fi sadafi mooy mu ne jamono ji nga xamante ni wurus takk na xaalis te wurus wa kat mu ne lu ñu nëbb la ci biir këmbootam ci biir sadafam mu ne zufat lahu may nañ ko ko maanaam jébbal nañ ko ko moom laa la roqee leen jébbal doomu bàyyi taxam boobu mu ne te wasiwaaxa keneen ku dul Lalla Roqaya lay si yegg fa uhu du nekk nawleem moom Lalla Roqaya rek moo mën a nekk nawleem mu ne nag annaa yu saawaa jadidu tamri bil xashaf waaw loolu nan la mën a nekkee nan la mën a maanaam nan la mën a nekkee nan lañ mën a jël koo xam ne du nawleem di ko jox ndaxte tàndarma moom kenn du boole tàndarma yu nëb yi ak tàndarma yi nga xam ne tàndarma yu baax lañ tàndarma yu bees yi mu ne nag alxaasilu li am daal mooy alkuf u maadumun laxa maanaam nawle itam dafa ñàkk ñeel Lalla Roqaya moom tam amul nawle wala hu ñeel tam bàyyi taxam boobu kon nag ku ci nekk rek nawle la ci morom ma moo tax mu ne min gayri baadihima lil baadi fil xalafi kon amul keneen koo xam ne war na mën a ñëw nekk borom këru Lalla Roqaya amul keneen koo xam ne itam war na mën a ñëw
nekk soxnay Seyd Ahmad boobu nga xam ne baay doomu baay taxam la. mu ne nag boo ma laajee ne ma loolu loolu nan la mënee nekk ndax loolu ci jamono ji rek la am wala amoon na ci jamono ci beneen jamono ma ne la waaw loolu amoon na ci jamonoy salafu saalih naka jekk jigéen ñu baax ñi ay jëkkër yu baax la ñuy am. kon nag mu ne fa asbaha xëy na ad dëhru jamono ji baadal maxli ci ginnaaw bekkoor za xisa bin di borom mu naataange bi nga xamee ni kon dem na ba bekkoor am jamono ji ñëw na di borom naataange ci sababu sëy gi dégg nga kon nag moo tax mu ne ma mujj nag man tam nekk koo xamante ni damaa tar maam ci cofeel xasida bu rafet rafet la boo xamante ni mi ngi ko defoon ci ginnaaw bi nga xamee ni sëy boobu am na bi nga xamee ni itam moom Tijaan ibnu Baba mi ngi nekkoon aynu maadi dañul woon ci di dem di seeti muqaddam bu mag boobu nga xam ne moo tudd Seyd Muhammad ibn al Hashimi as-Sarghini moom fekk na ko sax ndeysaan moment bi nga xam ne moom lay génn àdduna fekk na ko ci feebar bi muy génnee àdduna waaye mu taqoo ak moom ba muy génn àdduna te itam moom nanguwul woon keneen ku dul Tijaan ibnu Baba nekk ak moom waaw nangul woon keneen ku dul Tijaan ibnu Baba nekk ak moom te loolu itam dafay wane rek ngëneel gi nga xam ne moom la ibnu Baba am ndax muqaddam bu mag bi bu demee ba ñu nekk ak moom ñëpp mu bañ ñu nekk ak moom ñi dëkkoon ak moom ñëpp mu bañ ñu nekk ak moom mu ne na ibnu Baba rek al alawi nekk ak moom lii dafay seede dafay wane màgg gi nga xam ne moom la màgg moom ibnu Baba niki noonu ku newoon nañ comme niñ ko waxee woon sànq ne ku bari woon lu mu doon taalif ay téere la ku bari woon lu mu doon way la niki noonu gis nga way na Seydina Cheikh tagg ko ci ay xasida yu bari bokk na ci xasida bi nga xam ne xasida miimiya la ci baxru basit nga xam ne mi ngi ko commencé ne an batta baynu suhaadal yowma wan sarama wa dhaka lamma ramanil baynu xiina rama xasidaam boobu nga xam ne noonu la ko tàmbalee ca biir ma ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci début bi boo wax Seydina Cheikh nag ne hibbu nabiyi wa tilmizu nabiyi wa warisu nabiyi wa najlun bin nabiyi sama wa huwa almumiddu jamii al aarifina ala taqirihi anhumu lakinahu kutima wala taqul kayfa za is kaana axirahum falmustafa waqta isa kaana munkatima wala taqis fadlahu yowman bi fadlihimu is fadluhu minhu fadlul aarifina nama nga xamante ni nee na soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam di taalibeem kooku mooy Seydina Cheikh te moo donn sa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doomam bi nga xam ne ku féete kaw la moom mooy ki tëbb mbooleem aarifiina yi donte nag moo mujjee ñëw waaye dañ koo nëbboon rek waaw dañ koo nëbboon moo tax mu nekk al qutbul maktum moo tax mu ne bul wax nag ne loolu nan la mënee nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono Seydina Isa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko nëbboon waaw mu ne kon nag ngëneelu Seydina Cheikh bu ko comparé ak seen ngëneel ñoom waaw ndax moo féete kaw mbooleem aarifiina yi moo leen féete kaw niki noonu def na beneen xasida bu rafet boo xamante ni da ci wax ak Seydina Cheikh di ñaan ay mbir ci moom xasida boobu itam xasida la boo xam ne baxru tawil la mi ngi ko commencé ridaakum mini qalbi wa gaayatu matlabi fa yaa laytani mimman yanaalu ridaakumu kii bi nag dañu def min nii shudda ko waaye soo ko shuddawee way bi dafay damm ndax ridaakum faulun la min nii du baax mini mooy nekk maxa kon nag ridaakum mini qalbi wa gaayatu matlabi fa yaa laytani mimman yanaalu ridaakumu himaakum maniun laa yudaamu janaabuhu fa yaa laytani mimman qadaa fi himaakumu hudaakum hudan lil aalamiina min arrada fa yaa layta dal abda tada bi hudaakumu nga xam ne nee na Seydina Cheikh yow daal sa ngërëm war nga maa gërëm waaye Seydina Cheikh ndax man yaay sama xol te yaay lépp li nga xamante ni moom laay sàkku ak a neexoon waaye man ma am sa ngërëm waaye yow day képp koo aar kenn mënul am accès ci moom kenn du ko gotti ak a neexoon ma bokk ci ñi nga xam ne da nga leen di aar waaye yow de képp koo xam ne gindi nga ko ci mbindeef yi kooku di dana mucc te du alku ak a neexoon ma bokk ci ñi nga xam ne da nga leen gindi noonu la ko toppee ba mu jeex di tagg Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu nga gis ne ku sopp Seydina Cheikh la radiyallahu taala anhu niki noonu bëri na yum taalif na yu bëri ndaxte boo xoolee Munyatul Murid bokk na ci taalifam yi nga xam ne ñoo gën a siiw ba ñu bëri yaakaar ni moom rek la taalif waaye déedéet taalif na benn téere boo xam ne ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def
ak ku ci nekk mu wax doom yi nga am doom yooyu seen doom nga xam ne Seydi Muhammad al Arabi ibn Saih moom nee na gis na téere boobu ci moment bi nga xam ne ñoom ñaar daje nañ nga xam ne ci loxo boppam la ko bindee moom mu alif bi te nee na sax jox na ko ndigal ci bu bëggee sharha mu sharha téere boobu niki noonu waraqaat bu imaamul xaramayni nga xam ne ci usul fiq la moom nee na ibnu baaba def na ci benn nazm maanaam way na ko ci boppam niki noonu itam def na benn rixla boo xamante ni dafa warlu woon ne rixla bi lépp loo xamante ni romb na ko dana ko bind nga xamante ni al arabi ibnu saih nee na moom gis na ko te gis na ci benn mujallat moment boobu gis na ci benn mujallat kon ku bari woon la lu mu doon way la ku bari woon la lu mu doon maanaam lu mu doon bind la itam ak ni atam yi maanaam bëreewul incha allah dinañ gis ñaata at la amoon bi muy génn àdduna ginnaaw gi nag ci la toxu dem Tuunus loolu nag li ko waral mooy bi nga xamee ni Seydi Ali at-Tamasini dafa faatu ci année 1260 mu tolloog année 1844 booba ci la toxu dégg nga dem Tuunus fekk bi muy toxu dem Tuunus mi ngi ànd ak benn doomu baay taxam nga xam ne mi ngi tudd Seydi al Muxtaar ibnu Muhammad Takruur moom la àndaloon Seydi Muxtaar moom doomu sëru Seydi Mawlud Fall la benn sëru Seydi Mawlud Fall moo ko jur moom la àndaloon ñoom ñaar nag ñoo daan nekk tout le temps buñ teqalikoo ku nekk dem tëddi ku nekk ñaanal moroomam waaye tout le temps dañ daan nekk rek ba heure tëddi jot ku nekk dem def say naafila def say awraat doog a tëdd kon ñoom waaye moom maanaam Seyd al Muxtaar ibnu Muhammad boobu noonu moom dafa bokkoon ci ibnu Muhammadan moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo taqoo woon lool ak Seydi Ali Tamasini te loolu moom ci boppam ibnu Baba wax na ko nee na moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo taqoon lool ak Seydi Ali at-Tamasini mooy xaritam boobu al Muxtaar moom nga xam ne moom la àndaloon dem Tuunus mu ne nag itam bi nga xamee ni ñëw na Tuunus moom ibnu Baba ci capital bi la nekkoon waaye al Muxtaar boobu moom mi ngi xawoon nekk ci newul woon ci capital bi daal ci biti ci yeneen dëkk yi la nekkoon ci benn dëkk boo xam ne mi ngi tuddoon Aliya sax nga xam ne dëkk bu tuuti la bu tuuti bu nekkoon biir Tuunus moom foofu la nekkoon at-Tijaani ibnu Baba moom mi ngi nekkoon ci biir dëkk bi niki noonu itam ci la maanaam moom Tijaan ibnu Baba ci la wàcc ci zawiya Seyd Cheikh Ahmad Tijaan bi nekk foofu nga xam ne muqaddam bu màgg boobu moo fa nekkoon muy alxaaji Muhammad al Balidi moom fa la nekkoon nga xam ne lu néew la daan dem Tuunus maanaam ci kii la ñuy wax al Muxtaar moo wàccoon ci zawiya Tijaan boobu ci Muhammad al Balidi nga xam ne lu néew la daan dem biir Tuunus te daawul sax itam daawu fa sax da daan dem Tuunus suuti rek après ginnaaw gi mu delluwaat ci zawiya boobu bokk na ci li nga xamante ni waxante nañ ko mooy lettre boo xamante ni Tijaan ibnu Baba mi ngi ko commencé ñaari bayit yu rafet yoo xamante ni ci xaritam boobu la ko wax ne ko law qiila lixtar min al ixwaani kullihimu xillan sadiqan yaxaafu naara wal aara fihi xisaalu sanaa il aalimi tamaat maxtartu gayraka yaa muxtaaru muxtaara ne ko bu fekkoon ni damay war a tànn xarit ci sama mbokk yi yépp xamal ni bu fekkee xarit la bu dëggu boo xam ne bëggul dem safara te itam ku ragal gàcce la te koo xam ne mboolem li ñuy taggee nit ku baax daje na ci moom xamal ni duma tànn keneen ku dul yow al Muxtaar gis nga kon loolu mooy wane ni ñoom ñaar ñu soppante woon lañ ñu bëggante woon lañ te yàlla rek tax wax nañ ne nag moom bi nga xamee ni itam mi ngi Tuunus takkoon na fa benn soxna soo xam ne doomu qaadi ba la woon doomu qaadi Tuunus bi nee nañ moom la ibnu Baba al Alawi takkoon waaye Sidi Mouhamad Radi Kanun nee na moom ci lim yaakaar mooy ne sëy booba rombul ñaari at ginnaaw gi lañ tàqalikoo ñoom ñaar maanaam sëy bi yàggul ci seen diggante ñoom ñaar léegi nag nee na ci
année 1262 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tolloog année 1845 ci la Tijaan ibn Baba al-Alawi ci la jógee maanaam Tunus jublu ji nag dem Madina dem Makka dem Xijaaz jaaree nag ci yoonu géej gi te moom booba fekk na mi ngi àndoon nag shérif bu mag boobu nga xam ne nee nañ saaxibul ahwaal al azima borom xaal la woon lool nga xamante ni mi ngi tudd Seydi Ibn Salim doomu Seydi Ali Tamasini Ibn Salim doomu Seydi Ali Tamasini moom la àndaloon niki noonu ak Muxtaar nga xam ne moom Seyd al Muxtaar mosuñoo tàqalikoo Seyd al Muxtaar Ibn Muhammadan Takruur ñoom ñaar mosuñoo tàqalikoo waaye ba muy dem di aji ba muy dem Xijaaz dafa ànd ak Seyd al Muxtaar waaye dafa àndaaleeg doomu Seydi Ali Tamasini nee na nag bi nga xamee ni maanaam mi ngi dem aji boo demee ci ar rawdu shamail ci rawdu shamaili ahli alxaqiqati fi taarifi bi akabiri ahli tariqati boroom wax na fa ne nettali nañ ko ne ko Tijaan ibn Baba al-Alawi bi nga xamee ni ñëw na bëgg a dem aji te fekk na boobu mi ngi woon Tuunus xam nga dafa ñëw Tuunus ànd ak ñaari xaritam yooyu bëgg a dem aji bi nee na bi loolu amee nag moom dafa dem sàkku maam dañoo dem sàkku ci ki nekk ci dëkk ba xaa'idu dëkk ba pour mu jox leen bato boo xam ne ñoom ci la ñuy yéeg pour mën a dem aji waaw ci la ñuy yéeg mën a dem aji waaye mu tontu leen ne leen fii daal bato amu fi bi nga xamee ni loolu am na ko am na maanaam ñu sàkku ci moom bato boo xam ne pour dem aji dong la moom mu bañ nee na bi nga xamee ni loolu am na kay ci la kenn ci ñoom wax qaadi ba ne ko bu fekkee ni joxooñu bato boo xam ne ci la ñuy yéeg dem aji danaa digal géej gi mu wann Tunus nee na bi nga xamee ni loolu am na qaa'id bi tam moom tiitul woon noonu mu yebalee ci benn wëli boo xam ne dafa nekkoon ca biir Tunus dégg nga wax ko li nga xam ne moom moo xew ci digganteem ak ci diggante kooku ñëw wax ko loolu te ki ñëw wax ko loolu dana ko wax ci biir du kenn ku dul doomu Seydi Ali Tamasini boobu ku yéeme kooku ki ñu tuddoon léegi nga xam ne mooy Ibn Salim bi nga xamee ni nag comme que nag wax na ko ne ko boo ma joxul bato danaa digal géej gi mu ñëw wann biir Tunus gi labal leen nee na nag loolu xaw koo jaaxal tuuti mu dem ci benn wali bu siiw bu nekkoon biir Tunus expliquer ko problème bi mu ne ko nag fekk mi ngi koy laaj ne ko waaw lii mu wax dana am wala du am ndax wala daf may tiital rek wala yu mel noonu nee na wali ba informé na ko ne ko lii mu wax soo ko deful lim la dig nii dana am nee na nag ci la qaa'id bi mujjee ñaan ne leen ngeen ñaanal ma kon ndax am bato bu ñëw fii ngir ma mën leen ko jox ndax fii bato amu fi après nag ci lañ jàpp benn bato foofu bu ñu jëlee bato bi yu jox leen ko ci bato boobu la ñu yéeg ñoom ñett dem Xijaaz waaye nag bi nga xamee ni dem nañ Makkatal Mukarram nekk foofa la Ibn Baba maanaam mbokkam moomu nga xam ne soppeem la foofu la génnee àdduna te mooy doomu Seydi Ali Tamasini waaye moom da ko soppoon loolu moo tax bi nga xamee ni génn na àdduna loolu dafa jeexital ci moom lool loolu nag xawoon na ko maanaam ci képp ku miin loolu lu metti la mooy nga nekk koo xam ne bëgg nga ko sopp nga ko te yàlla tax mu jékki-jékki génn àdduna mu ne loolu dafa jeexitaloon bu baax a baax ci Ibn Baba te itam moment boobu dafa fekkoon mu am ñaar ñu fa nekkoon ñoo xam ne ñoom dañoo bañoon tarixa bi waaye dañ ko doon nëbb ci seen xol bi nga xamee ni doomu Seydi Ali Tamasini boobu génn na àdduna ñoom ñaar ñu kontaan ci bay wax ci wax yu ñaaw yoo xam ne Ibn Baba tontu na leen ci benn maanaam juróomi abyaat yoo xamante ni daf leen wedem loo bu mënatuñoo wax ndax dafa ni leen ad-dahru yati bi afrahin maanaam xasida bu gudd la waaye juróomi bay ni incha allah lañ ciy liir dafa ni ad-dahru yati bi afrahin wa ahzani wa kullu shay'in ala zahri al-barafani wal mawtu bi'run jami'u nnaasi waariduhu wa laahibun fiihi yamshi kulla insaani law kaana bil mawti min aarin wa man qasatin ma maata ahmadu
ali alqadri walsha'ni aw kaana fi gayrihi izzun wa manqabatun maasha min ba'dihi yowman fulanaani qul lilladina huma bi mawtihi shamita qad maata jaaran li taaha xayri adnaani nga xam ne dafa ni jamono du dañ di indi ay mbég ak ay njàqare yooyu ñooy wuutu mooy naa ibaatu dëxri yi te bépp mbir lu nekk ci kaw suuf dana mës a jeex mu ne faatu nag dee teen la boo xam ne ku nekk danga ci root te yoon wu mag la woo xam ne nit ku nekk dana ci mës a jaar mu ne nag law kaana bil mawti min aarin wa man qasatin su fekkoon dee ab gàcce daf ci am ak wàññeent kon kay maamaata ahmadu alil qadri wa shaani kon yonent bi saai sallam du dem su fekkoon loolu am na yonent saai sallam ci zahir du dem ndax kon bu fekkoon ak tedd nga rek moo ci nekk kon kay yonent saai sallam du dem mu ne aw kaana fi gayrihi izzun wa manqabatun su fekkoon leneen lu dul dee te mooy dund ak tedd nga daf cee am ak yëkkatiku daraja kon kay maasha min ba'dihi yawman fulanaani kon kay ginnaaw ba nga xam ne yonent saai sallam dem na yéen ñaar ñii di wax naan da ngeen koy ndokkeel du ngeen dund ndax amu leen benn daraja kon bu fekkoon dund darajaa nga ci yéen du ngeen dund da ngeen di faatu yéen ñaar mu ne nag qul lilladina huma bi mawtihi shamita waxal ñi nga xamante ni ci sababu faatu gi nga xam ne doomu xalifa bu màgg bi di Aliyu Tamasini dafa faatu moo tax ñu koy ndokkeel kontaan ci wax leen ne leen xat maata jaarandi taaxa xayri adnaani ki faatu tey xam leen ni mooy ki nga xam ne dafay dëkk ji ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moom moo faatu tey ki faatu mooy ki nga xam ne dafay dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ginnaaw gi nag moom ci la toxoo dem Madinatul Munawwara moom Tijaan ibn Baba al Alawi bi nga xamee ni dem na Madinatul Munawwara nee nañ takk na fa benn soxna soo xamante ni ci maanaam ci ansaar la bokk maanaam ci waa Madinatul Munawwara yooyu nee na ca la bokk waaye ginnaaw gi nag ci la ibn Baba maanaam foofu nag la faatu moom ibn Baba ci moment boobu précis ci la faatu te fekk na boobu mi ngi am 29 ans moom ibn Baba mi ngi am 29 ans fekk mu tombeek année 1263 moom ak xaritam boobu noonu nga xam ne mooy almuxtaar ibnu muhammadan at takruur ñoom ñaar ci benn guddi lañ faatoondoo nga xam ne nee nañ ci moment bi ñuy faatu ñoom ñaar ku nekk mi ngi doon ñaanal moroomam kon ci année 1263 ci la génn àdduna fekk mi ngi am 29 ans gis nga lii yitte bu rëy la 29 ans donc la am te xoolal liggéey bi mu def nga xamante ni ba ilaa yawmina haza ñëpp ñu ngi koy jàng ñëpp ñu ngi ciy jariñu kon loolu mooy biographie moom ibn Baba nga xam ne ay atam bëriwul dëgg la waaye dund bu riche la dund boo xamante ni dund bu am njëriñ la te koo xam ne ay atam daa gàtt même su fekkee ni maanaam lam dund bëriwul lam dund bëri na su fekkee ni def na ca lu am njëriñ ndax gudd fan itam te fekk defoo dara lu am njëriñ yàqu gàtt fan yéen a yam rek kon nag loolu mooy maanaam biographie am mu taalif nag téere bi tudd Munyatul Murid nga xam ne téere bu am solo la téere bu am solo nga xam ne képp kuy taalibi tijaan war nga ko jàng war nga xam lu nekk ci biir niki noonu am na ay shuruux yu bëri yu ci am waaye benn sharx rek lañ ci tudd mooy al bughyatul mustafid mooy sharx bi ci Muhammad al Arabi ibnu Saih xalifa cheikhu tijaani bu mu mag boobu sharxam boobu mu ci def nga xam ne moom la ñuy tuddee Buxaari tariqati nga xam ne ci tariqa bi waa ñi bokkoon ak moom époque yëpp moom al Arabi ibnu Saih loolu lañ doon woowee téere bi mooy Buxaari tariqati ndax téere bi màgg gi mu màgg kon xam naa ci téere boobu la ñuy sukkandiku ci sharxa bi ci lenn ci commentaire yi ñu ciy def ci téere boobu lañ koy jëlee niki noonu ñu képp koo xamante ni déglu nga ko tam nga ñaanal ñi ko def rek yàlla maanaam def ci barke képp ku ko déglu tam yàlla jariñ la ci te itam lépp loo xamante ni da cee dëng ñu jéggal ñu ko ndax xam ne sabqu lisaan moom du ñàkk waaye lu baax lañ ci jublu waaye lépp loo xamante ni dëng na nañu ci jéggal nañu ci baal lépp loo xam ne képp koo xamante ni itam déglu nga ko mu ñaanal ñu bu baax ñu nekk ay taalibi tijaan ñu dund nekk ay taalibi tijaan dekki nekk ay taalibi tijaan mu ñaanal ñu sopp sayyidina cheikh radiallahu taala anhu kon allahuma salli wa sallim ala habibi rabbil alamin sayidina wa mawlana muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam